bennoo ci biir jullit ñi day loo xam ni yaakaar naa ku koy wax sëriñ bu mag bi ngay jàppale. Sëriñ Tuubaa liggéeyam bépp lu doon boole mboolooy jullit ñi la, lu leen doon bennale la. murid yi nag rawatina ñoom moom ñaan na ba tàyyi suñu borom dañ leen a boole ci biiram. yaa rabbi yaj'alil muridiina maa fi xisnika alxasini wa shamla jimaa. def na itam jéego yu rëy ci jullit bi doon benn. loolu la ci jiitu mooy tariqa yëpp bind na jëf na itam lu leen di benn rek, ndax dafa wax na ñoom ñëpp ci njub lañ ne. fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim wala. wax na ñoom ñëpp ci njub lañ ne. bu dee ci fiq itam dafa wax ne mboolem borom ngir yi samay yilimaan lañ. a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. bu dee sëriñ su tarixa itam dafa wax ne masaayixi sayyiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. am na loo xam ne sax ci moom rek lañ ko gisee mooy wax na ne bépp murit bu aju ci moom saa yoo gisee weneen wirdu feneen wala geneen ñaan feneen wala beneen xisbu feneen ci beneen tariqa jox naa la ndigalul nga mën koo jëfandikoo ci kaw barkeelu ko. digal nañu itam fépp foo gis waaju baax nga dem siyaare ji ko. wax na itam ne ab jullit moom foo ko gis na nga ko teral. wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa min hutub. bul gëdd ab jullit, bu ko tiital, bu ko xas, bu ko doydal ci genn anam. wax na sax ne wal yaslami almuslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. ni ñu mucc ci seen lori loxo ak seen lori jëf nañ ni mucc ñoom jullit yi ci seen lori wax ak seen làmmiñ. am na fu mu dénkaane wax ne wa usika bi an tarxama jamia alxalq xatta al usaata waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min adduaai alayhi. maa ngi lay digal yow murit bi nga yërëm mboolem bi def yëpp ba ci ñii mooy yàlla na nga leen xool bëtu yërmande ndax nee na yërëm ko moo gën di ko ñaan yàlla. xibba jamia al muminina naawiyan xayran lahum te kulli xayrin xaawiya. loolu la dégg mooy jullit ñëpp ñi gëm yàlla na nga leen bëgg te yàlla rek a tax. koo mën a siyaare ci gaa yu baax it na nga ko siyaare. wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaakum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaada al ula. sëriñ bi kon moom mooy jëmm joo xam ni bu ko ñëpp déggloon jàmm rek ay am, bu ko ñëpp toppoon it ak bennoo rek mooy am ci biir jullit ñëpp. ndax moom dafa jëf am taxawaay yoo xam ne yu tumuranke la ci moom rek lañ ko gisee. bokk na ci mooy jëmm joo xam ne mooy ki gën a set barra anil quddus min kulli tuham, mooy ki gën a set moom ab der. waaye teewul danaa ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoo koy wax ab safaan di yàq deram ak wax lu bon danaa ñaan ñooñ sax da leen daa ñaanal. wa kullu man chatamani aw laama fa hëb lahu tawbata wa istislaama. koo xam ne wax na ma aw ñawteef wala mu ŋàññi ma maa ngi lay ñaan suñu borom nga may ko ab tuub bu sell, ndax loolee da koy lor ab jullit rek wax ko lu bon wala wax ko sabaan xam nga ne loolu mën na daa tabal sawara. waxuma laa nag waliyu yàlla, waxuma laa nag ki nga xam ne mooy sangu awliyaa bi. moo tax mu daa ñaanal ñooñu fi ne suñu borom jéggal leen. wa kullu man asaa fa kullu man asaa dannahu biya fa li yaqallib qalbahu yaa rabbi. képp koo xam ne xaw naa ñaaw njort ci man yal na nga wëlbati xel. loolu la ñaan suñu borom. wal takfini aza jamii al alamin
wal takfihim azaaya ya rabbi amin loolu ci moom lañ ko ko déggee mooy yal na nga ma fegal lori mboolem bi fi waaye yal na nga leen fegal sama lor man ba bu ma mën a lor kenn kon loolu buntu bennoo la ak boole jullit ñi boo xam ne sëriñ bi def na ko buñ gisee itam ñim jamonoon teel mën nañ ne ñëpp la jokk ñëpp la jokk kon loolu li ci oustaz wax duñ ci gën a xóot waaye yal na yàlla may dégg ak topp di siyaar itam sëñ xaadim bu baax sëñ xaadim Caam mi nga xam ne mën nañ ne moo sabab jataay bi di jëmm joo xam ni ci lañ jaar sax siyaar waaye juróom sëñ njaag waaye njaag waaye di siyaar mbokkam yëpp ak mbokk tane bi yëpp ak ñiy jàng xasida ñëpp sëñ xaadim yàlla def moom yàlla nu boole ci biir sëriñ bi yàlla def ku ñuy wax sëriñ njaay xasida sëñ Saliou Njaay moom a njëkk a nuyoo leen moom booba léegi ñaar fukki at yi mat na ëpp na ko saa yaakaar naa boobu dañ njëkk def jàng xasida foofee ci kër ga du ay 2004 2005 ba mu ñëwee keroog ànd ak sëñ Njaay xasida ak yeneen yi mbokk ci bëccëg gi bi mu jàngee rek daa ne ko yow de yaay sama jàngkat ndax njàng bi dafa wér te sell te pëstifu te ak gaaw a àgg ci xol ki jàng ki ko digg boobee léegi nag lañu jàppante ba ni mu tukkee bu yàgg bii muy def saa yu ma ko laajee rek ñu ne moom ci tukki ba benn bis laa ne sëñ Njaay wool ma ko neen sëñ Xaadim la bàyyi def tëju bi si ndax moom liggéey bi mu fi nekkoon daal ak njàng bi mu daa jàng ëpp na bay def di def dem wér ba mu ko waxee rek dana ko ne ko insha allah maa ngi waaj yàlla dogal bi mu ñëwee ci màggal gi rek ne ma ñibbi si naa ma ne ko alhamdulilah kon ne ko kon insha allah dinaa la siyaar si boobu itam damaa jàppoon ne moom rek laay ñëw ak yenn mbokk daal waaye nag mu yaatal ko nii ak nii mu ko waajale ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañu terale loolu ñoom ci sant bu baax a baax a baax di ci am xol bu bëgg waaye di ko def ab soññi itam ci loolu ndax moom yii ñu fi wax yëpp oustaz wax ko loolu dañ ko jàppe rek ab soññi waaye di wax itam la Sayyidina Abu Bakar Siddiq daa wax bu ñu ko masaa tàgg day wax ne allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni fawqa ma yadhunnun waxtaan bi nag dañoo wax ne na jëm ci naani sëriñ bi loolu waxtaan bu yaatoo yaatu la nga xam nga ruux zikr lay dunde waalam bi anna dikra quutul qalbi loolu la sëñ bi wax maanaam zikr mooy dundub xol mooy dundub ruux mooy naanug ruux mooy ñamu mi gën a neex itam ci ruux xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dir jëlalil maliki loolu la sëñ bi wax moo tax kon naan yooyu yi nga xam ne moom la ruux di dunde lu mat di xam la lu mat di fàttalante la lu mat di waxtaane la itam ndax jëmm ji yi ngay gis nii am na lu muy lekk am lu muy naan xam nga am nay lekkam ami naanam jëmm ji nag lekk yi zahir yi lay dunde xam nga waaye ruux gi ci biiram nag moom it dafa am dundu boppam moom mën nañ ne yàlla ak lu jege yàlla ak leer gu yàlla ak leeru tudd yàlla yi ci lay dund jëmm ji léeg-léeg mu feebar ba lekk yi mu gën a bëgg fi ne moom lañ gën a bañ fekk lekk gi moom fa mu nekkoon ma nga fa waaye jëmm ji feebar ruux gi it noonu la demee ruux gi léeg-léeg mu mel ne lu bañ yii mu nga xam ne moom la gën a bëgg fekk moom ruux gi daa feebar nga xam ne ko war a fekk bis bu wéree nag moom ruux gi lekk yi du ci amati sago dara du ko ci doy itam dara du ko doy ci yàlla yàlla rek lay bëgg ak lu jege yàlla ak nit yàlla yi naan waay yooyu nag lu mat a xam la ndax am na ci lekk yi yoo xam ne lekk yu baax la ci ruux ay vitamine ruux taaq yoo xam ne da koy dolli dañuy wax taaq waaye am lekk yoo xam ne nag da koy lor da koy xajamal baaxul ci moom ndax lekk nga xajam loolu lu mat a
bàyyi xel danay wax lu bare bari ci ne fi ne kii jàng xasida ci misaal xasida zikr la kitaabati zikrun wa shukrun wa sadar la sëñ wax lépp tudd yàlla ndax gënub salaatu ala nabi istigfaar ak dégg nga tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg suñu borom ak ñaan ko ak li ci ay léegi nag ki koy jàng xam nga dama ko daa misaal ci lekk gii nga tiim lekk gi boo koy lekk aajina nga raxasu xam nga ndax boo raxasuut du lekk gi moo lay lor waaye microbe yi nga lekkaale moo lay lor microbe yi tax sa loxo nga lekkaale ko moo lay lor moo tax kon aajina raxasu bi nag mooy ak laab ci booy tudd yàlla ak booy jàng xasida wala nga def benn zikr laab mun ci ñàkk waaye aajina itam Sëñ Tuubaa dara wax ne ak lekk boo ko tiimee te waxoo bismillah ba ngay tàmbali seytaane da koy bokk yow te seytaane bu ko bokkee yow lu ne xaj ci moo tax nag maanaam tudd yàlla ci njëkk ngay tàmbalee xéwlu loolu ci sunu si yonte bi la bokk sax sallallahu alayhi wa sallam loolu mënta ñàkk tudd yàlla googu nag mooy yéene ji ngay jàngee xasida yi wala yéene ji nga xam ne moom nga tudd yàlla yéene jooju lu am solo la bu xajamee rek ba tey lu bari man na xajam waaye ku ne xam na ne lekk gi lu neex da ciy baax nga jël ceeb bu tolloog sa biir quantité bu tolloog yow waaye boo jëlee lu ëpp ba tey mën a jafe-jafe mën naa am ba tax na ruux itam li mu gën a bëgg mooy tudd yàlla yi rawatina yi bàyyi ko sëriñ bi danañ ci ñëw dégg waaye yooyu itam day aaje nga jël ci lu tolloog sa ruux ndax ruux yi tolloowul ruux yi mi ngi mel ne ñi ko suñu borom xaw misaale ci alquran anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatun bi qadariha maanaam xur yi tolloowul am na xur woo xam ne mën na jël lu bari ci ndox ñu waxal tuuti la jël am mu jël maanaam lu gën a bari ba tax na ruux yi noonu la demee Sëñ Tuubaa daana wax sax ne bu ma kenn xarab na ngeen xarab law ba bi yett ndab yi ndax ku ne ndab lam yor rek loolu lañ koy duyal kon jëfandiku ci xéewal yi nga xam ne xéewali ruux la mooy tudd yàlla yi naan yooyu lu amu yoon la lu mat a di waxtaane la loolu tey fii ne li ñu koy waxtaane bëriwut la waaye lu am ay yoon la ndax fi mu ne Sëñ Tuubaa dara wax ne fa man bi mahmati tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada xam nga bëgg a wut yàlla yow far tabbi ci giiju arkane yaxuudu fi bahri rada xam nga loolu seen musiba la moo tax loolu lu ne daa am aw yoon bu ko dee nag naanuwaay yi nag bari na rawatina jamono ji sëñ Baye Cheikh mi ngi koy junj léegi ñii woote ne ñoom dañoo yor am ndox mu ñu jox gaa ñi wala boog ak naan wala ak lekk bari na waaye naan waaye bi gën a sell te gën a laab te ndox mu gën a barkeel mooy naan waru Sëñ Tuubaa bii nga xam ne mooy mawridu zamaan naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zamaani mawridu zamaan mooy naan waayu way mari ndax moom rasulullah yi moo ko samp te ndox mi mu yor it ndoxum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñam yi mu yor it ñam yi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni lépp fa yonente bi la bàyyi ko ak fa suñu borom tabaraka wa taala bu ko defee kon naane fi moom moo gën a mucc naan feneen donte ma am na feneen yeneen bërëb nag yoo xam ne ay naan waay la naan waay yu bari na waaye naan fi sëriñ bi moom daa mucc ndax sëriñ bi suñu borom moo ko tànnal boppam defal ko maanaam jaarale ko fi mu ko jaarale def ko itam dégg nga muy buntub imdaad di buntub tëbb jox ko itam lu sell loo xam ne amul benn xajam-xajam ba benn lor Cheikh Ahmadul Hasan yaakaar naa Fathu Samil Alim wax na ca ne ca gànnaar bañ nekkee fa sëriñ ba nee na bis dafa am ku ñëw fi dongo yi ne ma de dama am aajo sàngam bëgg ku ma ci defal ñaan
mënoon naa ñëw ci yéen ñu ne ko noonu de loolu bu suñu mbir day ñaan ak yooyu man leen yéen sëriñ bi kon ki ngeen ànd da leen di nax ndax man kat dama xamoon ci sëriñ bu ngeen àndee ak diir da lay jox loo xam da nga ci mën a faj aajo nee na fi ñu koy waxee sëñ bi yónnee woote ndaw li bi mu ñëwee nee na ci man la ñu koy ma dem wuy ji sëñ bi nee na bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu toog di bind waxut ne cel man fa ma toogit ne mën a cel ab diir mu njëkkee gi ne ma njëkkee gi wax ne gaañu njëkk ña de koo ci masa àndal dana am luñ lay jox loo xam da nga ca mën a faj aajo waaye loolu de njariñ ña nga ca waaye lor da caa ne te yéen nag dama leen a bëggal njariñ loo xam ne dara lor du ca ne sëñ bi Mbàkke nga xam ne moom loolu maanaam téere ba da cee boole kusuufaati sëñ bi Fathu Samil Alim min kusuufaati Cheikh Khadim moo tax sëriñ bi yow tànnal nu li gën a mucc loolu fi ñu ko xamee mooy sëriñ bi yoonam wi mu woote da ko delloo lépp ci suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne yàlla képp moom la murid bi wut ci lépp murid mooy koo xam ne yàlla képp lay wut ngërëm moom ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahman nga xam ne jëmmi suñu borom lay dàkk di ko di sàkku ngërëmam ci lépp di yoon woo xam ne itam wu sell la ndax dafa tegu ci kaw jaamu yàlla ak jëfe maanaam sàkku xam-xam ak jëfe ko sa kem kattan ak sellal ak woyoflu ak xidma muy aw yoon woo xam ne bu mat sëkk la ëpp yeesu xam nga sëriñ bi dafa yeesal diine waaye da koo delloo fakku Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon xam nga ginnaaw yonente bi ay may ak borom xam yi xam nañ ne lu bari xaw na islam lu bari dugg ci yu bari ñu génne ko itam ay kuréel yu bari sosu moo tax suñu borom di sàkk ay mujaddiduuna yoo xam ne day ñëw yeesalaat mbir mi delloo ko fakku yonente bi bàyyee woon sëriñ bi nag mooy xaatimatul mujaddidina mooy moom lañ mujj a xam ci mujaddid yi nga xam ne tey dafa ñëw yeesal diine jëpp xam nga mujaddiduun yi am na ñoo xam ne genn wet lañuy yeesal gis nañ wàllu doxal adduna politique moo njëkk am jafe-jafe Seydina Umar ibn Abdul Aziz ñëw yeesal ginnaaw bi fiq jaxasoo aïma yi imam Malik imam Shafii Hanafi Hanbali ñëw ginnaaw bi lu mel ne pas-pas tawxid ay kuréel yu bari daa sosoo Cheikh al imam Abul Hasan al Ashari ñëw jàngale waat la fa yonent bi bàyyi woon muy pas-pasu ahli sunna wal jamaa bii nu xam waaye ginnaaw bi itam tasawuf ñu gis ku mel ne imam Ghazali ak ñi demee nga xam ne ku ci ne ci ñoom xam nga genn wet lay yeesal ci diine sëñ bi nag moom diine jëpp la maase jàngale waat diine jëpp la maase yeesal diinun siwa islamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu wax ci am solo mooy wa bihi wa bi diine nu jaddidu maanaam diine du màggat ndax la yàlla wàcce woon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolee rekk la te loola du màggat du yàqu du xewi du ñàkk dëpp ak jamono lii màggat mooy pas-pas yi ci xol yi moo tax ci diine ji lay jaar ngir yeesal maanaam li màggatoon ci xol yi ko doon gëm moo tax muy yoon wu sell moom yoonu sëriñ bi ndax sariya ngi ci xaqiqa ngi ci xaqiqa mooy lan mooy wetu tasawuf nga xam ne tey ku ko neenal génne nga pàcc bu mag ci diine yi rek diine matériel képp moo fay des ndax tasawuf daa mënta ñàkk ci wet googu mënta ñàkk mooy wet gi jëflante xolub doomu aadama ak sikki xol yi sikki bakkan yi ak jàngoroy xol yi moo di suñu borom tuddee wa daru daahiral ismi wa baatinul ismi loolu mënta ñàkk xam nga yowmal qiyaam boo fa demee suñu borom lam lay laaj mooy xol ba nga fay indi man nga fa yóbbu jaamu yàlla bu bari teewul ñu duma la ñu am fa jafe-jafe bu rëy man nga fa yóbbu alal ak leneen ak xam-xam lépp am fa jafe-jafe yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim
xol bu mucc ci ay sikki xol yi ak jàngoro xol yi ak sikki bakkan yi képp nga fa yóbbu yow moo ko am mën a mucc. kon moo tax sëriñ bi maanaam aw yoonam dafa tegu ci xam-xam waaye tegu ci jëfi xam-xam itam xam nga bayit yu mu ilmi maanaam li mu tabax lépp da ko tabax ci kaw xam-xam moo ci jiitu waaye xam-xam kese xam nga ne bu woon tëj jëfe amul njëriñ moo tax mu teg ci binaa ilmi wa amalin bu ànd ak jëf waaye jëf itam du mu rëy rëy bu dëpp wutal soo si yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam du am njëriñ moo tax wa amalin bi sunnatin waaye sunna itam baax na lool waaye yor nekk ci sunna tax nag si nga yor sa jeesi koo romb fa gagal bakkanam xam nga loolu taxul ñoo sunna wa xilmi moo tax dañu teg ci wa xilmi maanaam bay doo mën hëj la boo xam ne mën hëj mutakaamil la wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi maanaam loolu mooy mën hëju sëriñ bi hadayta bi aqli wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi nga xam ne xam nga am na yoon yoo xam ne dañuy neenal fi ne jëfe waaye kon moom am na ñuy neenal xam-xam waaye moom daa jël xam-xam boole ko jëfe ni ma ko waxee waaye lépp ne tegu ci alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un waaye ci biir diine ji gis nañ ñoo xam ne dañuy gën a fullaal naqalu waaye fa la aqal naqalu mooy toxal mooy taxi yi yooyu dañuy gën a fullaal bàyyi xel fee am ñoo xam ne xel la ñuy gën a fullaal comme mu'tazila yi bàyyi naqalu sëñ moom xam nga ñaar yëpp la fullaal na naqalu waaye aqalu itam dafa ne ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli wa xayru ma'tana bihi du aqli ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli moo xam ne ñaar yëpp moom la boole waaye ci biir tasawuf dañ daa gis ñoo xam ne tey maanaam ay nit yàlla lañ dañu la tërbiya waaye dañuy neenal ci misaal liggéey suñu ñëw boole war liggéey itam ci mbir bi mooy wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali maanaam buntu qurbu min allahi taala mooy fàggu rek nga xam ne liggéey da ko def ak jaamu yàlla wax ne mënta ñàkk wax talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim waaye nag li gën a am solo ci wootam sëriñ bi ak doxinu sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi mooy moom lépp daa ànd ak jàmm ji ne day wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alabi yeesal diine ci kaw jàmm joo xam ne dara luy jur ak noonoo mbaaw métit du ci bokk ak li wax ne bii di iyaali bila bukaay lépp luy sabab ay jooy bu mu ci bokk ndax Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni mës na def li ñuy wax kasrul xaatir mës ko def wax loo xam ni xaw naa naqari benn doomu aadama ci kaw suuf mës ko def moom foofu la nekkoon kon sëriñ bi loolu mooy dégg nga aw yoon léegi nag ngir bañ a gën a guddal rek day ñëw ci maanaam naan yooyu nag li ci mat a njëkk a xam mooy sëriñ bi moom daa yor naan bu mat sëkk ndax benn lépp lu jëf di maye daa jëf moom jëf ju wér moom Sëriñ Tuubaa moom wax dëgg yàlla dina wax ne lépp lu jëf di maye rek moom yaayoon na ko ndax yàlla da ko jaral te mosula wut lu may yàlla mosula sàkk lu may yàlla dundam géppit da koo def ci yàlla walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba gis nañ tey lu mel ne diggam ak tubaab yi fii fanweeri at ak ñett ci dundam tubaab yi téye ko te deful leen dara deful waxul ni ko sëñ Mbàkke bu sa daa waxee walam yafaal walam yurid kam sibyatin wa dawaati alxidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yurid maanaam deful waxul te teewul maanaam ñu téye ko moom sax ñoo wax na leen ne zalamtum al abd alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa maanaam moom defut tuuñul kenn suñu tubaab mooy ko xam ne mësta rey aw melantaan maanaam mësta lor bindeef fi mu ne ci ba ci njëriñ fel yi nii fel yi dañ ko daa sàmm ba jëmmi li ñuy wax
ma de deru yaram ci misaal mag ñi dañ ko wax suñu soin bu daana nett lu mel noonu nga xam ne daa gis jëmmi yaram bi nii fel yi dégg nga sam ko di ko mat te du ko fax li tax du ko faxas mooy bu ko faxasee mën na cee faat benn te loolu lay bañ naaru gànnaar am naaru gànnaar ma sa toog ak moom ci néeg bi gis fel yi sam sëñ bi ba ci bopp bi te moom nee na fi mu toog mënta toog benn bërëb mu jekkee ki mel ne ku jaaxle ne sëñ bi yaa cheikhu ma hada ne ko lii du doon lii ak wilaaya la wala xar baax la mu ne ko lii nag tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysa ka tarbiyati xajjan xad yamuut tarbiyat suñu borom tabaaraka wa taala ndax moo ko ñaanal suñu borom ne ko rabbi nii rabbi raqini rumma shani suñu borom tarbiyal ko moo tax mooy ki gën a yar jëmm fanweeri at ak ñett ni nga ko waxee dégg nga mës la dellu ginnaaw te fi ne yàlla képp nag fi ne moo ko jotaleeg ñoom nangul yàlla di taxawal diineem ji te amul lenn lu mu ci bàyyi xel loolu rek moo ko jotaleeg tubaab moo tax nag suñu borom moom li may wax lu bare bari naxul kenn te lu way jëf di nga ko gis waxoon na ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin sharran yara moo tax suñu borom fay ko nam ko fay mooy da koo soppal boppam waaw da ko bëggal boppam ahabbani llahu wa lastu ushriku shay'an bihi wa dikrahu la atruku donc suñu borom da ko bëggal boppam bi mu ko bëggee itam yemul ci loolu nee na damaa xëccal boppam gindil ma boppam jubbantil ma boppam yaral ma boppam itam def ma itam may jaam boo xam ne sequma kenn nee na ginnaaw loolu lépp itam damaa xëcc ba ma àgg fa moom bi loolu lépp amee itam nee na ndax nit ki mën naa àgg fa suñu borom dégg nga te suñu borom maanaam du ko fat xam nga sufiyanke yi yàgg nañoo nekk misaal moo xam ne yàgg nañoo wax misaal moo xam ne ci la yi muy wax ni di leere dañuy wax ne dafa am buur bu baax bu set boo xam ne kii man lépp taar la daje fi moom nee na buur boobee nag bi mu sàkkee bërëb bii misaal rek walillahi masalul ala bi mu sàkkee adduna si nag ne daa yónni ay ndaw yoo xam ni ñoom xam nañ buur ba xam bërëb ba ci misaal ci waxin suñu borom amuti bërëb ndax moo sàkk bërëb te njëkk muy sàkk bërëb la mu nekkoon jógu ci waaye misaal xam nga day am misaal xam nga day am kon lii misaal la ñuy wax ne nag gaa yi nga xam ne ñoo xam nag bërëbu buur bu sell boobee ñoo ñëw ci biir bindéef yi ne leen kat noonu xam nañ bërëb maanaam buur bu sell boo xam ne maanaam lépp moo ko sàkk mooy borom lépp te kooku sëñ bi boo doxee ba àgg fa moom maanaam da nga fa gis xéewal yoo xam ne ak tawfeex yoo xam ne ak taar boo xam ne dara melut ni moom mbooloo bi nag ñoom biñ déggee loolu am ci ñoo xam ne gëm nañ ko yem ci ngëm googee rek ne ma dul ci yokk daal nu daal xam ne ne kooku am na léegi maanaam loolu baax na du jar nag muy dox di wuti foofa di jéem a dox di loolu duñ ko ci boole am ñoo xam ne nag ñoom dañoo gëmut ne sax buur boobu am na mooy yéefar yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg ne buur boobu daal bu amoon dañ koy gis fii teg ci bët doo ko xam ne moom am na ni ma koy misaale ñoom ñu ngi mel ne tey ki defar dañuy wax tableau art yi ñuy def ni ki ko dessiné nga bëgg koo gis ci biir tableau ko xam nga kooku du sotti loolu du sotti moo tax ñoom amuñu taw ñi am ñoo xam ne gëm nañ ko waaye amuñu yittey dox wuti buur boobee am ñoo xam ne gëm nañ ko ne nag nun noonu duñ yem rek ci xam gi nii waaye dañoo bëgg dem nag ba janloog buur bu sell boobee ñooñee nag ambiyaw yi ne leen kaay leen dem ak yonente yeeg awliyaw yeeg nit ñu baax ñi leen kaay leen dem nee na ñuy dox ci yoon wi waaye yoon wi dafa bari pakk bari ay gàllankoor bari yu ci lore léeg-léeg ñu yem ci sedd boo xam ne kenn du ko mën a dékku ñu bari faatu ci sedd boobu am ñoo xam ne dañuy yem ci tàngoor boo xam ne duñ ko mën a dékku ñu bari yem foofu nga xam ne bañ daata àgg ca xadra ba moom ñu bari taxaw nañ bu doon fukk juróom-ñeent ya moom taxaw nañ
nga xam ne daanaka benn wala ñaar ñooy àgg ci misaal ña àgg nag buñ demee moom ba siin nag pays ba siin xéewal yeeg garab yeeg ak meññet meeg péex mi ñu ne nag noonu daal ban dalee dox ba léegi xéewal yi mel ni ginnaaw accident daal amatul feneen fu ndox nan yem ci xéewal yi te xéewlu daal nga xam ne ñoom xéewal yooyu moo leen tax a jóg ñu daal yem foofee am ñu ne nag du ndox ba agsi te duggul na ca biir xadrab maanaam buur bu sell boobu nuy dégg ñoom daal di wéy buñ doxee nag ba àgg ca bërëb ba nag ci misaal rek ni ma koy waxee ca xadra ba foofee dañuy wax ne fa la dox yem li ci des tawfiix la suñ demee ba àgg dégg nga waa bërëb bi dañ leen di gàttandu ne leen du ngeen bëgg am ci ne nun de jàlloog borom bërëb bi lañ gis ñu leen la yéen di sëñ bi maanaam daal leen dugal ci gox duma leen a duma sonal leen yu leen ci kaso bi yéen di ngeen bëgg loolu la pour toll yeekar ngeen war ngeen ko gën buñ leen duma ba sonal leen nag am ci ñu ne nun bëggatuñ loolu léegi daal nan nu bàyyi ci xéwal yi nu xew rek bu ko dee nu tayee bi am ñu ne nag ba léegi nag noo ngi bëgg a gisee nag dégg nga borom xadra bi ñu wëy leen dugal leen ci mbugal moo xam ne ak tiis yoo xam ne ak jafe-jafe yoo xam ne ñu bari dañuy dëpp am ci ñoo xam ne dañuy wëy rek ne bëgg nañoo gisee kii ñu doog leen dugal nag ci biir kër gi nag bu ñu dugalee ci biir kër gi nag teewul loolu du leen doy dañuy wax ne dañuy bëgg gisee borom kër gi ñu dugalati leen ci beneen kaso ak yeneen i mbugal ak yeneen i jafe-jafe bañ sonn ñu baree bari dëpp ñenn ñi ñoom it dëggal bopp ñu daal foofu na gisee moom ñu dugal leen nag ci biir dégg nga maanaam saal bi nga xam ne fa la ñuy gisee maanaam borom xadra bi ci misaal waaye buñ fa àggee nag foofee nag fa la toog fi xeem am ñoo xam ni danañ àgg ci mu wuññil leen taaram bu yàgg bu njëkk boobee nga xam ne bët mosu caa tege buñ ko gisee nag dara dootu leen safati dara melut ni loole loolu nag ci misaal dama gis sëñ bi ci ay waxam loolu lay xaw a misaal xam nga ne man suñu borom maanaam bëgg na ma boppam xëccal na ma itam boppam ba ma agsi fii moom waaye ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu waaye nit ki dana àgg fi ne te suñu borom du la taf ci boppam dégg nga waaye moom la wax ne man suñu borom maanaam fat na ma awaaniyan mughni ilayhi bi karam awaytani ilayka ya karim nee na suñu borom mën na laa fat mën ngaa dajeeg moom fi ne mën ngaa dugg ci xadra bi te doo dajeeg moom xam nga waaye loolu ci wax ni de ndax suñu borom wax na ne ñëpp dajeeg moom ay kenn ku ne ak fa ngay dajeeg moom xam nga innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqihi ay kenn ku ne ak fa ngay dajeeg moom waaye moom wax ne suñu borom moom bi ma dugalee ci xadra bi itam teewul daa dajeeg man laqiyee ne xaju alladi laysa yamut maanaam ba tey fi ne mën ngaa dajeeg moom te fi ne du la wan taaram boobee nga xam ne tey mooy taar bu yàgg bu sell boobee nga xam ne dara melut ni moom waaye nee na man taaram boobee maanaam wuññil na ma ko waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan li haadiha loolu lépp it mën naa am fi mu ne nga dajeeg moom ba gis dara ci taaram boobee ak jëmm ju sell jooyee waxin rek suñu borom du ku ñuy gis ci jëmmam ji nii ci kaw suuf ay misaal lañ jiwul xam nga ay li souvent kii wax ne ida tasaat ru'yatu daqat al ibara man ibara dafa xat man làkk dafa xat dafa xat waaye misaal lañ jiwul mooy borom xadra bi mën na laa fat man nga dajeeg moom man la wan sax dara ci taaram bu sell boobee waaye ci misaal du jëflante yow du wax ak yow waaye suñu tubaab wax ne man wàqante naa man kallamani taklimani ixfaayi dégg nga fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi loolu nag tafsiraat na ko lii lépp firiwaat na ko yoo xam ne rek naajaaniyal munzilu bil qur'aani ci alquran la xitaab boobu yi amee xam loolu wax na ko loolu lépp mën naa am tey ci misaal mu wax ak yow waaye nag ci misaal du la wuyu du la tontu du la nangul waaye doo xam ne moom nangul na ma ajaabanil maliku
wa huwa al-waasi'u loolu lépp mën naa am tey du la jàppe gan fi ne mën nga àgg dégg nga waaye mu jàppe la ganu boppam nag loolu fi ne moo gën a jafe waaye nee na dama jàppe ganu boppam diftul karima wa aqabalil xiraab loolu lépp mën naa am fi ne te du la nag def ab dëkkandoom du la jàppe ab dëkkandoom ñu wax ne lastu ashuku abadan fii kawni jaaral badii man damaa jàppe def ma ab dëkkandoo mën na laa defu dëkkandoo itam te du la boyal nag ci biir dégg nga xadra bi ak kër geeg bërëb bi maanaam nga xam ne tënk waaye neen damaa boyal atlaqani llahu bi qadri daati allahi mubqiyan bihi laddaati nee na loolu lépp it mën naa am fi ne te du la gërëm xam nga ngërëmul yàlla nit ki suñu borom mën na laa tànn mën na laa bëgg sax waaye àgg ci ngërëmul yàlla loolu lu jafe waaye nee na ma nit dama caa boole la gërëm ma ngërëm loo xam ne mooy la gën a mag radiya anni ridahul akbara baqin bi umriya yubahil kubara loolu lépp it mën naa am te du la nekkal maanaam du la def loo nekk mu nekk te nga am na ñoo xam ne ci alxuraan dafa wax ne lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim laka maa tashaa'u indi si loolu mooy loo nekk naa ci maanaam loo bëgg ma fekk la ci loolu it nag nee na moom la jëflante ak man mooy maanaam lii kaana rabbi wan nabiyyu kaana lii dégg nga foofee nag lañ gis nag may yi ma wax yépp ci yi ma wax nii day tàmm loolu nag dama ko daa misaal ci masalan ne sëriñ bi xam nga ci ak naan ci naan comme naan la ñuy waxtaane xam na waxtaan lépp du mën a fekk waaye dama ko daa misaal ci ne sëriñ bi da ngay gis léeg-léeg mu wax ne man ñëw naa ci géej gi ànd ak mar ramitu wa jiitul baxar fil baxri xaadiman man dama mar ñëw ci géej gi bëgg a naan maanaam li ma yitteel mooy raajiyan saqiyahu bi maa in maayni saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqiyahu man dama bëgg a naan bi maa in maayni mooy ndox mu neex na ci la bëgg a naan itam boole ci léeg-léeg mu ne raajiyan zulaalal shabima maanaam ndox yëpp la soxla waaye ndox moo xam ni mu sell mu neex ci la bëgg a naan loolu it dañuy gis léeg-léeg mu ñaan ko ne dama di ñaan suñu borom mu jox ko kaas ci naan gi lisrif ku wasal qawmi wal tasqini biha ne tuuti ñu gis ne muy wax ne maanaam borom naan gi jox na ma kaas maa ngi tàmbalee naan sharibtu min miyaahi nuurillahi maanaam maa ngi naan ci leeru yàlla gi waaye ci biir naan boobu fi ne xadaraat géej yi koy jox day wute léeg-léeg mu ne turu yàlla yi ñuy wax al baatin ci la ci fi ne moo may nandal saqaniya al baatinu min miyaahihi al gaa'ibaati fustu bimtidaahihi léeg-léeg mu ne al mughni saqaniya al mughni saqaan qad maha anniya ma lam yardahu li fammaha saqani ilahi saqiya baaqin xam nga xadaraat daa wute tur yàlla itam maanaam nii ko xame rek kon sëñ Mamour ñu ko xam nañ ko mooy jeexitu tur yàlla yi mooy doxal lépp am na ñoo xam ni leeru tur yàlla yi ñuy wax tey maanaam alxayaat alxay moom ci ñëpp la jeexital ndax mooy tax ak nga mën a am dund waaye am na ñoo xam ne cee boole tur yàlla yi ñuy wax ci misaal al qaadirul muqtadir yu dema noonu qudra jeexital ci ñoom nga am dara ci kattan muy dem nga xam ne leeri turu yàlla yooyu ci la nit ñi dund fi ne ku boole lépp turu yàlla yi ñëpp jeexital ci yow xam nga loolu bëriwut da kooku xanaa mooy yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam xam nga turu yàlla wu ne daa am ku ko jëmmal fi ne suñu borom mooy alhaadi kii jëmmal alhaadi nga xam ne mooy mazharam ci waxin mooy jëmmal ak njub kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy al mudill itam al mudill ki ko jëmbal moo iblis laanatullahi alayhi moo tax turu yàlla yi maanaam man ci misaal ay géej la yoo xam ni kenn ku ne day am ñoo xam ne naan nañ ci wenn tur ñaar ñett am ñoo xam ne ci misaal ar razaq da jeexit ñi nga xam ne bunti wërsëg la ñuy doon ci kaw suuf am ñoo xam ne ci misaal ar rahman
wala alxannaan yu demee noonu xeet tur yooyu nga xam ne xéewal ak yërmande la ñuy jëmmal ci kaw suuf am ñoo xam ne muntaqim lañu jëmmal xam nga xam ne moom foo dem fekk dégg nga maanaam fitna ak lu maanaam fitna rek tàngoor ak mer ci la ñu ne xam loolu day am moo tax sëñ bi nag gis nga ci di naan gi bu ñëwee nee na ci naan waaye léeg-léeg mu wax ne saqaaniyal muxni léeg-léeg mu ne saqaaniyal rahmaanu wa shakuur wan qaadalil yaqiinu wa shukuur maanaam rahmaan géejug tur woowu ci lay naan léeg-léeg mu ne géejug ashakuur léeg-léeg mu ne saqaaniyal allahu nag mooy ismullahi al azam bi nga xam ne moo dajale tur yëpp nga xam ne moom mooy dëgg turu yàlla yi ci des yëpp xam nga day dellu ci melo yi kon sëriñ bi mu ñëwee ci naanuwaay yi nee na daa tàmbali ñu di ko jox ay kaas muy naan léeg-léeg mu ne akramanillahu bi kaasil qawli kaas bi mu daa jox gaa ñi jox na ma ci kaas boobu itam lu ne lay def léeg-léeg mu ne hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi waliya kaasa xaybihi waliya kaasa xaybihi llahu dahaq nga ne kaas bi xëybu la def léeg-léeg mu ne kaas bi faydu la def nafaytu batilan bi xaqin fa zahaq wal xaqu kaasa faydihi liya dahaq mooy da ko duy ba mu fees dell mu jox ma ko ci faydu léeg-léeg mu ne xaq la def hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kaasa xaqihi dahaq kaasa xaqihi dahaq léeg-léeg mu ne tey maanaam kaasa hiddi xaq léeg-léeg misaal ko ci noonu boo xam ni dañ cee dajale yu bare ba fees léeg-léeg benn kaas bi da ko dul doy nga xam ne wax suñu borom ne ko dama bëgg nga jox ma kaas yu bare suñu borom booleel ko kaas yu bari ma koy naanaloo boole ci itam ku uusuka tasqini bi hada musharat ndox mi itam gis nga ci biir naani si day gis léeg-léeg mu ne ndox maanaam ndox mu sell la def ndox mu neex saqaytani maan bihi tamahara qalbi léeg-léeg mu ne maan bi gaybika iqtaran saqaytani maan bi gaybika iqtaran safatta jumlata xulaati bi qaran léeg-léeg mu ne saqaani alladi maxaayo min al fuyuud nga xam ne ndox mi ndoxum faydu la léeg-léeg mu tuddee ko maaul mutlaq léeg-léeg sëñ bi ci moom gis ne kaas yee naan gii nii maanaam loolu xam nga daa am ñu gaaw a mànde Yaxya ibnu Muaz yaakaar naa moom la ab taalibe wala mu demoon moom ci sëriñam ne ko man day sharibtu kaasal xubbi fartawaytu naan naa dégg nga kaasu cofeel ba màndi naa fi xam ko gaaw naan mànde xam nga ku mel ne sëñ Mbay Jaxate mu baax moom dina xam ne maroon naa nga bëndal ma teenu cofeel moom ab teen lañ ko bëndal di toog mu màndi xam nga maroon naa nga waaye Yaxya ibnu Muaz nee na teel bi mu ko waxee ne ko man de wala bi mu waxee sëriñam ne ko man de naan naa kaasu cofeel ba màndi naa sëriñ bi dana ko yow da ngaa naa gaaw a màndi ndax man ba baax léegi ñu ngi may jox ay kaas bi ma jox ma naan ko boo na jox ma beneen te ba baax léegi taxaw maanaam kaas bi ma naan ñu jox ma beneen ma naan ko te taxawul ma màndi maanaam sharibtul xubba ka'san ba'da ka'sin fa ma nafida sharaabu wa martawaytu maanaam ngi jeexagul te mën ne ko ma te waxtu nañu ma jox kaas wala sëñ bi itam kaas yi duy ko waaye day gis léeg-léeg mu wax ne suñu borom ñaan suñu borom ngir mu may ma nag ma dëttal ci géej gi suñu borom may ko ne ko bismillah loolu day gis mu di ko ababtu min fuyuudi maa il ghaybi ababtu wax na ko lu bari maanaam maa ngi dëtam ci géej gi maanaam ay jëfat na ko ma nekk ay kaas waaye loolu it da ko duyut te ne nes da ngay gis ñu wax suñu borom ne ko dama bëgg far nga bënnal ma teen ci sama xol bopp bii bu ko demee may ma ci naan fajjir yanaa fi ama il ghaybi fii xalali maanaam bënnal ma teen ci sama biir teen boobu itam day gis léeg-léeg mu ne maanaam ñu ngi may jox ci misaal ñu ngi may sottil maanaam ay defukaay léegi mu tuddee ko ay kaas alhamdulillahi alladi lii yamla'u jumlata aqdaaxi wa kulli yakrahu
léeg-léeg mu tudde ko ay ndab wasaltu lil jamili ahsana xuruuf wa mala al jamilu lii xayra duruuf biir na ma ay ndab léeg-léeg sax mu ne léegi ndox mu bare bare mu sell moom lañ ma far sotti ilallahi bil muxtaari wajjahtu ma bihi xawaytu zulalan soofiyan xayra mawlid nga xam ne mujj na itam mu ne léegi far na doon nag ak siyaan dégg nga wali yanaabiu fadlin axjala suxuba maanaam suñu borom sottil na ko ndox moo xam ne léegi léeg-léeg mu mujj nag wax ne kat mbir mi doon na géej ci sama biir dégg nga léeg-léeg sax mu ne far géej gi damaa far lap ci biir géej gi maanaam ndox mi dañ maa sotti ba mujj far ma lap ci biir ndox mi xariqtu fi baxri mahabbati aljalil wa baxri xubbi abdihi lxibbi lxalil léeg-léeg mu ne nag kon fi ne am naa ndox mu ne sëkk na fi ne moo xam ne amatul dootuma mar mukk saqaaniyel moo ni falastu ëllma loolu wax na ko ci bari bi bare bare taribtu bi anni kayisun bintibaahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi maanaam naan naa ba mu ne daal moom dootu moo tax nag kon sëriñ bi am naan gu doy sëkk gis nañ sax moom ci moom léeg-léeg day wax ne far naa jéggi géej yépp justul buxuura riida lii man maanaam am na ci naari ganaar yi ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Achinqiti dafa xam ne man damaa jëm si ci sëñ bi di ko siyaas di ko seet si jaar ci kaw géej gi nee na ba ma demee ba àgg gis ne ndekete géej ga ma doon siyaare ji di ko seeti ci kawam laay jaar nee na loolu nag lu yéemu la qataatu ilayka al baxra wal baxru anta hu wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min al ajab maanaam maa ngi doog géej gi wursi la fekk ndekete yaay géej gi xam nga waxin xorom loolu nag ginnaaw waxtaan bi suñu xarit bi wax ne ak naan moo tax sëñ bi ñu koy misaale ci lépp nag ci wax sëñ bi da xam nga te muy kon suñu tubaab mooy géej gi nga xam ne ci boo demoon di wëri naan waaye maanaam géej googu nga xam ne fa la ñëpp naane mooy suñu tubaab dinaa ko misaal léeg ci courant bi dafa am centrale boo xam ne fa la lépp jóge xam nga Rasulullah du ñëpp lay jëflanteel maanaam ruux yi dañuy jokkalante kenn ku ne am nga bàyyi ci ruux boo xam ne mooy jox sa ruux mooy tëbb sa ruux mooy imdaad sa ruux waaye Rasulullah du ñëpp lay imdaad ci ilmul wilaaya yi tam ci wilaaya maanaam dañuy wax ne dafa am jëmm joo xam ni moom la Rasulullah di jox mu jox li ci des. xanaa loolu kon mooy sëriñ. waaw. wala mooy kan ci nit ñi. léegi nag kon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tey moom mën nañ ko misaal ca fu courant bay bàyyi ko waaye nag courant bi day am centrale boo xam ne mooy jox yeneen centrale yu ndaw yi centrale yooyu jox dégg nga maanaam fii di courant yi ñu boole ko ci porte lampe yi kenn ku ne porte lampe bi la gën a jege xam nga fa ngay xëcc courant mooy sëriñ bi la gën a jege waaye sëriñ bi xam nga courant xam nga boo ko toppee ci centrale ba lay bàyyi ko centrale boobee nag nga xam ne moom lépp di courant bi foofu lay bàyyi ko nga xam ne moom la Rasul lay di jox mu jox gaa ñëpp kookee mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci noonu lañ jàpp noonu loolu gëm daal noonu ko léegi maanaam minallahi bil maahi xusistu bi imdaadi xam nga loolu wax na ko wax na itam ne wali wax na ne wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba xam nga aqtaab yi moo leen di jox wa biitu rabtil ulama wax na ko wax na itam ne xisbaka alxufaada waaw tulaqi xisbaka alxufaada kon day gis ne ñoom ñëpp moo leen di jox loolu kon mooy naanuwaay bi foofu nag tawfeex ji fi mu nekk mooy yow nga mën a jëlee ci central bii nii daa gën a man courant bi day gën a set day gën a sell day gën a am doole te yoon yëpp fi ne loolu moom tawfeex la ci yoon bi ne tey foo jokk kookee kam jokk mooy Sëñ Tuubaa maanaam jaayante càllale bu gàtt lañ ci am dama ko misaal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi nga xam ne mooy sëriñu jur yëpp moom Sëñ Basiiru Mbàkke mu baax moom xam nga moom la jaayanteel Sëñ Basiiru jaayanteel si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu mu jaayanteel Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu fi maanaam jokkale bu gàtt la
bu dee azkar yi ci biir yoon wi itam moo xam wërdu wi la wala lu mën a doon it du sori foofu waaw sëñ Muntaxa moom mu jëlee ci sëñ Basiru mu jëlee ci Cheikh Amadou Bamba kër boo duggee fi ne maanaam xaw guddiwut noonu fi ne gën dee bari ñeent juróom ñooy dox sa digg sëriñ bi sëñ bi moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jële moo tax sëriñ bi mooy naanuwaay bi nga xam ne tey Cheikh Mouhamad Wuld Salim Cheikh Mouhamad Salim Wuld Xutham al Alawi dara wax ne Cheikh Ahmadu fi lxaqiqati manhalun min azbihi taridu l anaamu fa tanhalu wa ida aradta an tailla bi baxrihi min bacdi ma nahalat fala yutaallamu ma in tukaddiruhu dilaalu fa saybuhu abadan ala alwurraadi wadqun musbiru wa ida tabaddalat alkiraamu lima ara min shiddati lawaayi laa yatabaddalu nga xam ne nee na mooy naanuwaay bi nga xam ne ñëpp fi la ñuy roote am na keneen Abdullah ibn Salah Tandari daan wax ne wa man naasu illa saailuka wa lam tazal bi xawlika minha wurradun wa nihaaluha ida abba rakbun abba axaru baadahu dawaalika xata yabkura al ardu aluha xata yabkura al arda aluha maanaam waxtu ne nit ñi ne day ñëw di naan fi moom di root fi moom te du tax ndox mi xajam mbaa mu wàññiku mbaa dara sikkati waxtu day gën di sell di gën di mat di gën di tawfeex foofu nag kon la ñuy ñëwee ci naan yi mooy Sëñ Tuubaa am na lu misaale woon ab murit yoo xam ne murit bi buy doog a jébbul mi ngi mel ne liir buy doog a judd nga xam ngeen liir buy doog a judd xam ngeen lan lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo te ab liir xam nga fi ne jigéen du nàmpal kum gisul loolu la ci daa teg du nàmpal kum gisul te itam jigéen bu ameem soow day feeñ ci doom ji mooy sëriñ ci dañoo wute sëriñ ci dañoo wute dégg nga sëriñ bi daal di teg itam ne man na ngeen xam ne maay seen ndey te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole te di nga am tawfeex insha allahu taala mooy sunu ndey di sunu bàyyi